الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. gannaaw bu ñu sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Khadim Gueye ci Aliya ci bis bi nga xam ne mooy bis bi muy woote muy màggal Kazu Rajab bu ñu waxee Kazu Rajab mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadal gane jamono mu tombe li ñu tuddee al isra wala mi'raj mooy bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee bisu tey bi nag daa nekk bis bu màgg ci Touba. waaye nekk bis bu rëy ndax Cheikh Mamadou Fadal ni ñuy fàttaliku moom moo daan wax ne maay Sénégal way na ay way yu bari wax ne bi'tu bi nuwati bil irada lakum li kay axsha bi xarqi haada man Serigne Cheikh Mamadou Fadal dama jaay sama njureel jëndee ko taalibe ginnaaw loolu ma jël ko jox ko Serigne Touba addiya Cheikh Mamadou Fadal moomu nag waxtaane ko géej la bu ñu ci yàlla mayee temps bu yaatu dinañ ko gën a yaatal ci kër gi tey ak ngoon ak guddi. waaye ñu ngi fii ci kër Serigne Khadim Gueye di taalibe Serigne Bara Mbacké Cheikh Mamadou Lamine Bara di kenn ci moom di ko liggéeyal su ma waxee di ko liggéeyal mooy suñ Touba moo waxoon ne Touba li habdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat man Serigne Touba nee ne murid sadiq dëgg texe ñeel na képp koo xam ne da maa sopp baa nga bëgg ma baa nga dima liggéeyal waaye waxoon na itam ku wéeru ci man texe nga àdduna ak àllaaxira ku wéeru ci man yaakaar ma Serigne Touba nee na ëllëg yawmal xiyaam dinaa la dugal aljanna kullu muridin yàlla su bee yasat wa innahu minal asaamu baxat tey fii ci Aliya Serigne Khadim woote fi mbokk yëpp wuyu si ko ñëpp bàyyi ko fu nekk ci Dakar Thiès Mbour mën naa ne fu ne ci biir région yi Touba ñëpp ñëw mu nekk kenn ci Serigne Alaaj Bara koo xam ne moom lay noyyee suñu waxee Serigne Alaaj Bara nag damay wax ne kenn la ci sëti Serigne Touba yi ndax li mu liggéey ci Touba waaye li mu liggéey ci Sénégal. buñ ko bëggee waxtaanee du fi xaj su ko defee dinañ ci mosale tuuti ci kanam rek xam naa ne bu ko temps bi mayee su ko defee Serigne Khadim tey yaa ñu jàkkaarloo télé bi nga xam ne mooy Nassirou TV nekk Dakar Almadi ci rond-point Brioche Dorée bi ñu bëggoon a laaj ban mbégte nga am ak yëg-yëg bi nga xam ne yaa ngi ko am ci ginnaaw bi nga wootee ñëpp wuy si la. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu suñu mbokk taalibe yi di leen siyaare bis bi ñuy def nii tey nag mooy bis bi nga xamante ni. moom la ñuy jagleel Alaaji Bara Mbacké Falilou suñu jàmbaar ja suñu waajur wi nga xamante ni woon moom ba mu ñëwee rek la ni maanaam taalibe rek a fi nekk lu fi nekk rek taalibe yi ñoo ko fi def ñun tamit ñu koy roy ci lool rek fas yéene nekk ay taalibe takk suñu ndigg fas yéene liggéeyal Sëñ Touba di ko jaarale ci Alaaji Mamadou Lamine Mbacké Falilou nga xam ne wax dëgg yàlla moom suñuy jaar-jaar maak moom macha allah defoon na comme doomam wax dëgg yàlla ba mu fi jógee ba léegi tamit sëñ Moustapha tamit feddali loolu ñu nekk ci ginnaawam rek di ko fas yéene liggéeyal waaw loolu daal mooy suñu mission. jërëjëf Serigne Khadim ñu gis ne bu ñu tuddee màggalu Aliya bu ñu koy wax daanaka mën naa ne yaa tax nga am ci taxawaay bu rëy ak bu mag ak itam jeex takk ci Serigne Touba ak it Serigne Touba waxoon ne ku ma lebal. ker ma fay la guddi ku ma lebal ker ma fay la guddi taxawaay bi ak mbégte bi nga am ak gannaaw nit ñi bu ñu ñëwee ci màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne at yi passé yëpp gis nga Covid bi xawoon a gàllankoor tey ñu koy defaat mbégte mën nga amaat. waaw ñun mbégte bi ñu ci amaat rek mooy ñun mosuñoo bàyyi suñu loxo ak suñu jëf di liggéeyal sëñ bi donc Covid ak ñàkk Covid tamit ñun toujours rek ñu ngi woon ci liñ nekkoon donc xëy na peut-être jotaay bi daawul woon demee nii mais toujours rek. ñun li ñu nekkoon ci maanaam bu bis bi ñëwee li ñu daan def toujours mosuñu koo bàyyi xëy na dañ ko daan def suñu kër rek mais daawuloon yaatoo nii donc moom daal ñun daal li ñu nekk daal fas yéene nañ ci di ci duñ maanaam dara lu ñu koy teree bañ a def daal gisuñu ko nag feeg ñi nga am suñu bakkan bi. jërëjëf bu ñu la bëggoon a laaj yan kàddu nga bëgg a gën a ñaax taalibe yi ak ñu gën a bëgg Serigne Touba ak gën ko liggéeyal ak gën a sóobu ci li nga xam ne mooy yoonu murid. ñun daal ñun li ñu xam ci taalibe daal mooy. jëf jël rek taalibe moom ku xam dëgg-dëgg daal moom dootoo ko bàyyi ñun daal yàlla dimbali nañu ñu roy ci sëñ Baara mi nga xamante ni bi mu ñëwee rek nekk sëñ Touba
li mu njëkk a def mooy jël mbaxane mu ñuul kuk di ko sol loolu jàngat la boo xam ne xañu ñu bari xamuñu ko mais dafa indiwaat sëñ Touba indiwaat Cheikh Ibra Fall donc ñëw suñ nekk sëñ Touba nekk Cheikh Ibra Fall loolu la def moo tax ñun tamit ci loolu rek lañ koy roy waaw. jërëjëf Serigne Khadim su ko defee ñu ngi feggoog Serigne Babacar muy sëñ Mbaye Guèye di taalibu Serigne Touba di ku baax di kenn ci waa kër sëñ Mbacke Madina moom itam da nga amoon kàddu yoo ci bëgg a sànni. waaw kàddu yi ñu ci sànni rek mooy ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci xayrul xalqi ay seede lay doon kàddu yu seede mu jëm ci Serigne Khadim digganteem ak kilifaam léppam ñu tënki ko noonu muy sëñ Alaaji Baara gis na lu ko waaye naxe sax ci sëñ Alaaji Baara loola du ko yëg ak loola lu mu diis diis moom sëñ Alaaji Baara jaral na ko guddi jaral na ko bëccëg jaral na ko lu nekk kon loolu ab tënk lay doon ci moom bu ko defee tamit ci la jaaree yoonu Serigne Touba muy yoonu murit fu ne la nit di jóge di ñëw ci moom te loo ñëw boo nekk jógee Touba rek mu yëkkati teraanga jox la kon kooku suñu borom moo ko niital boppam moo ko won yoon wi yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko te lépp loo xam ne lu mu bëgg a liggéeyal la Sëñ Tuubaa suñu borom gën koo kàttanal mu def ko jaare ko ci wasilaam Cheikh Mouhamadul Amin Baara yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wér Sëñ Xaadim lépp lu mu naal daal yàlla na ko suñu borom eggaleel léegi nag kaamil yi dugul ni liñ jàng fii rek la am na ñu jàng fi ay 50 kaamil foofu noonu démb dégg naa waa ji wax ko fi ak yeneen daaw def nañ fa 28 fii bu ñëwee ñu tëj ko fi 3 kaamil kon loolu ay limi kaamil yu bare bare la lépp nag def nañ ko addiyee Sëriñ Tuubaa addiyee Sëriñ Fallu addiyee Sëriñ Baara di ñaan yàlla Sëriñ Xaadim mi mu yàgg fi lool te wér lool ndax lim ciy dépensé lépp alxuraan lu wax wa man yuridillaahu yufaqihu fi diini suñ borom bu la bëggee fay da lay liggéeyloo kon yàlla na suñ borom fay. jërëjëf sëñ Mbaye jërëjëf kon mbokk yi fii la woon tey ñu nekkoon ci kër Serigne Khadim Gueye ci màggal gis ngeen kaamil alxuraan yi ak li nga xam ne mooy xasida yi salaatu xam ne xalam nabi ak benn ak istixfaar yi kon ñu xaar ba beneen ci fii ngoon gi dinañ gën a continuer ci li nga xam ne mooy liggéey bi incha allah waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin